Baay Saam dem nga waaye doo fi jóge ba mukk, say kàddu lañuy wettalikoo, sam njàngale lañuy gindikoo. donte tàggoo nga, kenn mësula xalaat ni Baay Saam dina dem bàyyiñu. dundal dund gu teey ca barsàq, jannatu firdawsi yàlla na nga fa sax. leen di nuyu seen sant, sëriñ bi itam mi ngi leen di nuyu. xanaa li muy kii daal moo di ginnaaw tànnuñu tem dañuy seet ñaari yëf. bu ñu tànnee tem bu ñu war a waxtaane mën na cee waxtaan. bu fekkee ne itam ay question ngi fi, maanaam ay laaj yu gën mën na cee yokk tam def ci laaj yooyu itam ak leeral. kon su ko defee mbooloo mi ñooy tànn lu gën a jamtalu daal ci ñaar yooyu, ndax day waxtaan nii rek wala dañuy tànn ay laaj yoo xam ne ci diineel danañu yitteel wala ci wàllu sëriñ bi wala ci anam yu mën a doon danañu soxlaal daal mu tontu nu ci. waaw. ok jërëjëf sëñ Jaxate man rek ngir waxtaan yi mu am njëriñ. bu fekkee ne dafa am laaji diine, benn muy fiq wala muy tawxiid wala muy ci tasawuf wala muy ci aju ci sëriñ bi, benn ci aw dundiinam ak doxaliinu diineem aw yoonam nu mu ko tëralee ñu mu ci jaarale ak moom ci boppam ay jaar-jaaram, xiyaas ci ñeneen ñi fi jiitoon te jaar ci yoonu tasawuf ñu gis ni mu demee ak ñoom. ba tey dina nekk loo xam ne daf nuy day bind nun ñi topp ci moom di jëriñu ci dërs yi nu dundam gépp di jox ci fu nu toll ci waxtu wu ne. diine jiit muy tawxiid, ndax tawxiid moo jiitu lépp. jawharu nafis boobu nga xam ne sëñ bi laxdar yi la ci way, laxdar yi dafa ne awwalu waajibin alal mukallafi tasxiixu imaanihi. njëkk a war ci mukallaf nit ki jamono yoo xam ne nekk na mukallaf, ci charte yi ñu joxe na mooy tax a nekk mukallaf, fukki at ak juróom-ñett wala karaw yi ñu wax mu sax ci poqtaan wala yonent ak yooyu. bu boobaa rek li war a farata ji njëkk a war ci moom mooy xamlu tawxiid, yàlla, yonent bi, sharia yi ñu war a gëm. su jógee gannaaw tasxiix imaani yi xam na muy jaamoo yàlla. mooy jànge al jawharu nafis da ngeen ko ci gis. gannaaw bu tawxiid ak fiq wee nag tasawuf moo ci topp, mooy sellal. ndax fiq mooy atte jëf yi na nga war a jëfe na ko yàlla bëgge, na ko yonent bi santaane. gannaaw ngëm gi ñetteel bi muy nag sellal, nga xam ne mooy diggante jaam bi rek ak boroomam. yoonu sharia nekku ci, yoonu atte nekku ci, yoonu kenn nekku ci dul moom rek digganteem ak boroomam. na muy sellale ay jaamoom, na muy tàggate boppam ci def lu baax ak bàyyi lu bon, na muy jànge muñ, na muy bëgge boroomam. yoon wi mu nekk mu di li ñuy wax tariqaam, nan la koy jàppe ba mën a àgg ci benn ci wàccuwaay, ñetti wàccuwaay yi. bu njëkk bi mooy mucc, bu njëkk bi mooy jege yàlla, bi ci teg mooy àgg ba sës ci li ñuy wax wusul, li ahlu tasawuf tudde wusul. bu ci nekk ak na ko nit kiy toppe ba àgg ca taxtan la wala ba meññatum, ba garab ga ñor ba mu watt meññatam ba jëriñoo ko. ñu seet bu fekkente nekk ay laaj la wala da ngeen a tànn benn thème, wala ba tey dañoo bëgg ñëw li ñuy wax généraliser ko jaar ci ñetti xaaji lislaam yooyu, tawhid, fiqh, tasawuf, wala yéene seet rek nu ngeen ko. bismillah mbooloo mi, kon lu ñu tànn kon mbooloo mi ñu ne ñu seet daal lenn lu rek dana nu yitteel, dana nu mën a dàggi ñu waxtaan ci ak ñun, moo xam day aju ci mbirum sëñ Tuuba, ci
mu ngoog waaw ci mbirum sëñ bi ak nu mu bëgg daal donga yi mel ni kon xanaa loolu bismillah. bismillah. waaw ba tey ñu nee na biñ la téléphoné am na thème bu ñu doon wax bu ñu kii mooy kayfa yuwaajihu al muslimul muhajir taxaddiyaati al mujtama'i al xarbi yi loolu moom mbooloo mu bari ma ca foofu ca saal ba la gënoon a yitteel moom ndax day thème bu mag a mag boo xam ne fi ñu koy kii moom bu dee mbooloo mu néewee nii xëy na lu waaw mu ngoog moom foofa la woon ca saal ba la woon moom waaw ba tey nag xëy na buñ ci mënee tënk fii itam luñ mën a jariñoo ba tey baax na waaw. bismillah. suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu alwaahid alqahaar ba mu bindagul ca azal jëmm yi te bind roox yi fa ca tànn ñoo xam ne daf leen a soppal boppam bëggal leen boppam xëccal leen boppam ba ñu tafu ci moom mu jombale la ak jog bëgg leen fu bëgg di yem sellal leen itam ci lépp lu dul suñu boroom mu di yonent yi ak xutbul xaws yi ak siddiqoon yi seen gannaaw mu amati ñeneen ñu mu sopp fonk leen bëgg leen xamal leen boppam muy amatul awliyaa yi seen gannaaw mu amati ñeneen ñu mu sopp beneen xeetu sopp bëgg loo leen itam boppam muy amatul mu'miniina ñi gëm ñi mujj muy ñi des ñépp ci ñim bind ci nit ñi mu am xeetu bëgg gum leen bëgg ba tax mu bind leen donte yéefar lañu donte ñu dëng lañu xam ne kon am na bëgg goo xam ne suñ boroom daf ko bëgg lépp lu mu bind ba tax ñu araamal yàq ndax lépp lu mu bind sàkkal na ko wet gu féeteeg doomu aadama yi xam ne moom la doomu aadama yi di xoole seen njëriñ nañ ko mën a jëriñoo wala lor ja ci mën a génne ak geneen wet gu féeteeg suñu boroom xam ne mooy wetu ko ruux gi nga xam ne fu mu toll di sàbbaal suñu boroom mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum xam ne kon lépp lu suñu boroom bind rek bëgg na ko moo tax yàq xaraam moo tax nit ki alalam ji moom sax ci wet googu nga xam ne moo féeteeg suñu boroom tabaraka wa taala nga xam ne mooy ruux ga ci la layoog moom ëllëg ci bu ko yàqee wala mu def ci lu dul noonu ñi mu bëgg gu njëkk gi nag ndax ñoo ñëpp ku ci nekk bëgg gi mu la bëgg mën nañ cee waxtaan ba mu mat waxtaan bu mat sëkk ci ñeenti xeeti bëgg yi yooyu yëpp ñi mu njëkk a gën a bëgg nag nga xam ne daf leen a taf ci boppam may leen lépp lu gën xam ne ñooy way ram mu ñu jaam ñi ëllëg ñooy texeeg jaam ñi ci àdduna ñooy ñi nga xam ne boo ci doxee ci yoon ba daje ci kenn ci kaw yoon suñ borom baar la sa bàkkaar te dootu la bindal bàkkaar mukk mooy lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawi anwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa illahi amtaaru ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqatka dahra aw zaaru ila axirihi xam ne ay benn benn la ñuy ñëw ci jamono ñooñu ñooy xutbul xaws yi xutbul xaws dañ ne mooy càttaxtanal wilaaya ñi ne wilaaya càttaxtan la mooy fard afraadul aalami yi nga xam ne ñoo al aaluuna min al malaaikati yi nga xam ne diggaluñu loonu woon ñu sujjóot ci aadama mooy malaayika yi gën a kawe ñoo afraad yooyu ci doomu aadama yi dañuy fii di xuus di nuur ci màggu suñu borom gi yëguñu sax ndax xutbul xawsu am na wala déet muy ñu ñu tànn ci malaayika yi ak ñu ñu tànn ci mbindeef yi kon al aarifoona yi séddalikoo ci ñaar ñii ne cat taxtanal wilaaya fi nga xam ne wilaaya mënu ko wees mooy al xutbul xaws ñii ne maqaamu xutbul xaws fii xol toll ci jëmm la toll ci wilaaya ndax xol moo yor dundub nit ki muy xëcc deret ji di ko laabal di ko sànniwaat moo tax muy dund
xutbul xaws noonu la amee baat bi taxawaayu suñu borom ñu ne nag waaye bopp ko féete kaw mooy afraadul aalam yi nga xam ne bokkuñu si ñu ñuy yilif bu leen kenn xamul ba yilifuñu kenn nit ci zahir aarifoone yi am foofu ay wax yu wuute jaam ñi nga xam ne suñu borom a leen tànn ca azal muy xutbul xaws yooyu ak xam ne xutbu dañ ne al wakil mooy ki ci topp ci maqaama moo sës ci moom xam ne bu fi jógee moo koy wuutu al wakilaani ñeneen ñaari jëmm lañu yoo xam ne imaamaani ñaari jëmm lañu yoo xam ne bu fi wakil boobu jógee kenn ci ñoom moo koy wuutu ñooñu itam awtaat yi di ñeent kenn ci ñoom la ñuy tànn mu wuutu kenn ci imaam yooyu la bu kenn ci ñoom wuutoo wakil bi nga xam ne bu fi xutbul xaws bi jógee moo koy wuutu ab daal yi topp ci di juróom-ñaar noonu ñu nekk ay ran nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga maqaamam juróom-ñeent yooyu sëñ bi lim ci magaaliqu niiraan nga xam ne du ñu dem àjjana du ñu dem safara kenn ci ñooñu moo leen mën a laabal ba ñu dem àjjana ne yeneen jullit yi benn ñu topp ci moom julli wala ñu bokk ak moom ñam wala ñu liggéeyal ko dara wala mu yónni leen ñu dem wala ñu defal ko dara ñooñu nag nga xam ne ñooy ahlul xubb lawal cofeel gu njëkk gi gën a màgg ci sopp gi suñu borom sopp jaam yi mu tànn ñooñu ci ñoom ñoo ko jagoo ñoom itam am ci ñoo xam ne àgg nañ ci àgguwaay bi nga xam ne mooy bi gën a sori nga xam ne soo ca xasee àgg defe naa ne am na luñ ci laaloon ci waxtaan yu passé mu di ñu dem ba gis as sirrul masuun bi sëñ Tuubaa di wax axfaaliya sirral masuun allahu xubban wa la ilaha illa allahu ne suñu borom feeñalal na ma axfa dafa bokk ci abdaat yi day tekki nëbb di tekki feeñal suñu borom wan na ma kon feeñalal na ma maanaam wan na ma as-sirrul masuun ngir sopp gi ma sopp muy sopp gu njëkk googa woon nga xam ne moo gën a màgg ci sopp yi xam ne ñooñu la ko jagleel as-sirrul masuun mooy shaklul wahyi bi gën a féete kaw am na ci wet yoo xam ne sax buñ ci waxtaanee xëy na lim leen di jëriñ du bari ndax du ngeen ko xam na ngeen ko war a xamee mu leen bëgg a wax rek ne ci cofeel gi gën a màgg ga jiitu ci la sëñ bi bokk ñooñu nag buñ ñëwee ba tey seen dundin ci àdduna wuute ci seeni am zija moo tax ñu ne Seydina Junayd ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi bañ ko laajee aarif billaahi na muy mel mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi ndab boo ci settoo ndox boo xoolee ndox mi nan ndab la mel couleur ba mu amee rek lay amee bu dee assiette bu weex ndox mi day weex bu dee këll bu ñuul ndox mi day ñuul bu dee bu xonq ndox mi day kon nga xam ne aarif billaahi mënunoo takk meloom ñii mel nii ñii mel nii ñii mel nii nga gis aarif billaahi boo xam ne day farlu koo xam ne daanaka fu mu toll rek ci biir bitti mu ngi jaamu yàlla jaamu ca la nga xam ne ca la dooleem yem ak kàttanam ak xelam ak xam-xamam du nopp mukk ku mel ne Adi ibnu Musaafir boobu Cheikh Abdul Qadir Jilaan daan wax law kaanat nubuwwatu taktasabu la naalaha haza bu fekkoon ne ak yonent lu ñuy fàggu la kon kii dana ko am xam ne Adi ibnu Musaafir moom dafa nekkoon ko farlu ci jëf ba doy ko waar lu gis ci ñennat ñoo xam ne seenu farlu xëy na ci baatin lay doon jaamu xol la ñuy jaamu doo ko mën a xam nii ci seenu melo wala seeni jëf waaye jaamu xol la ñuy jaamu koo xam ne fu ñu toll lépp luñ gis ca yàlla te yëg gi ñu yëg seen borom ba mel ne dañ koy daj ba mel ne dañ koy gis ba xam ne lépp lu ñu bëgg a def mu feeñ ca ba ñu doxe ko nañ ko war a doxe te doo leen gis seenu julli bari seenu koor bari seenu yooyu yëpp bari xam ne ay xeet la ci am zijey yi wuute yi ci la loolu jóge nga gis ñoo xam ne adduna bi daf leen di soof ndax mos gi ñuy mos ci leeru suñu borom ndax suñu borom nit dana jaamu ba àgg foo xam ne day bind dara loo xam ne day ñëw wax ak yow
wax la lépp lii sa aajo faj ko li la lëntoon lépp mu xamal la ko waxam dana neex ba soo fa jógee da nga toog ay weer bu nit waxee nga dégg ko di bëgg a wàccu ndax naqari waaye waxi nit ñi ndax wax jooju nga déggoon nga jàpp ne loolu suñu borom la fekk du suñu borom jaam bu mu bindoon la nga xam ne ko jaam yooyu ci wuute gi ñu wuute te la ca biir di secret suñu borom bi kenn ku ci nekk ndax ñi nga xam ne al ismul azim al azam la ñu amee bi nga xam ne mooy turu mag yi nga xam ne boo ko tuddoon ngir jublu si bu jant bi doxati jant bi dootu buuse fi mu nekk boo ko tuddoon jublu ci géej gi na neex mu mel ne suukar loo ci ñaan suñu borom daal koy nangu may la ko am na ci aarifoon yi ñu xaw a def mubaalaxa maanaam exagéré ba ism boobu tax ñu naan inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam ñoo xam ne bu li leen woon bu ñu waxoon suñu borom ne ko bu saa taxaw kon alaxira fomm saa du taxaw ñooñu ñu mel ne Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dana di xaw a réyal loolu xaw ko weddi daal wane ne suñu borom li mu wax ci alquran yonent yi ñëw wax ko mënu la dañ waaye ni muy demee mooy rek boo yoroon jaasi ne bu ma neexoon mën naa dagg bopp kii waaye ñeme woo ko xam nga ne du am da ngay wane rek ne am naa kàttan nga ak mën-mën nga maanaam dañuy wane rek ne tur woowu loo ci ñaan rek mu am waaye suñu borom dana aar nit ki ba li nga xam ne waru la am mukk du ko ca ñaan te moom it dana am teggiin digganteem ak suñu borom yoo xam ne dana tax du ñaan loola bu nu jógee ci yooyu nu seet na nag ne ñii ci bari gi ñu bari ak wuute gi ku demee ni ki Uwaysul Qarni xam ne bu masaan ndomb ay xaleel dañ koy sànni xeer ndax defee ne dof la ndax dëddu gi mu dëddul ndax la mu mas cafka gi mu saf leneen safatu ko ci àddina bëggatul yére bu rafet bëggatul set sangu set bëggatul lekk lu neex bëggatul dara am ñeneen ñu demee ne ñoom wala féete ko kaw te niroog nit ñi li nit ñi def lépp ci lu xaraamul ñu di ko def ñooñu nag bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nga xam ne kaamil la li ñu naan al kaamilu man la yusra'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi waxtaan nañ ko ay yooni yoon bari na jaam bu mat ci wet te am na wet yoo xam ne buñ ko ca nattee mu manqué waaye mate ci wet yépp xaqiqiyan wa shar'iyan zahiran wa baatinan mooy li néew mooy li jafe nit ki boo ko nattee ci àndaari sharia mu matal charti sharia ci wet gu nekk ba dara du des ragal yàlla gu mat sëkk farlu ci jaamu yàlla xam koo xam ne buñ ko séddale woon aalam bi yépp kenn ku ci ne doo àttan lañ la ca jox nga xam ne sa benn jëf bi gën a tuuti tuyaabaam mën nañ ko séddale maanaam buñ seetoon buñ peese woon jaamu gi doomu aadama yi jaamu ba suñu borom bindee àdduna ba muy ëf bufte bi ba ñuy ëf bufte bi buñ ci génnee saxaaba yi ak yonent yi sa jaamu gu gàtt googu ci benn bis wala ñaari rakkaa ñoo julli mu ëpp doole loolu lépp buñ ko peesee loolu moo tax ñi am kattanu bu leen àdduna bépp toppoon it ñu mën leen a xettali mën leen a dugal àjjana bi xeyr xisaabin aw bi xisaabin ndax seen ñaari rakkaa rek moo ëpp doole jaamu gi ñoo ñëpp buñ farlu woon di jaamu du noppalu ba saa di taxaw seen ñaari rakkaa ko ëpp doole nga xam ne kon dund gi mu dund yépp ak lim ci jaamu lépp bu ci faboon ñaari rakkaa rek xettali na doomu aadama yépp waxuma murit yi rek wala tijaan yi rek wala jullit yi rek waaye képp koo xam ne gëm nga yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ci xaj mu kon mate mat googu ba noppi nag jaar fi jaarin woo xam ne xamuñu ku ko ci jiitu tubaab bi wax originalité maanaam dikkin woo xam ne ak doxalin woo xam ne wuti naag ñi fi nekkoon ñëpp nañu doxale mooy li gën a yéeme bu ñu nee xutbul xaws bari nañu ko ci fekk ñu ne
li ñuy tudde maanaam xatm wala maanaam aarifoon yi dem nañu ba ne du kenn rek, ndax dañu ne woon benn jëmm rek a koy doon. bu dee benn jëmm, bu dee ñaar, bu dee ñett it ñu ko woote bari na lool, ñi fi ñëw woote ko, te am na si ñoo xam ne joxe nañu ay barahin yu wér yoo xam ne mën nañ caa jàpp te ñu woote ko. waaye moom mu taxawee maqaam moo xam ne dégguñu woon keneen ku ko mas a woote, te mën na am keneen du ko wooteeti ci àdduna, mu di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. mu dem ba ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni, ni Aboubacar ak Omar ni ñu demee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la demee ak ñoom. waxuñu Aboubacar ak Omar, waxuñu xulafaa ul arbaa ñeent ñooñu, waxuñu fukk ñi ñu bëggalee àjjana, waxuñu ñi xare woon Badar, waaye martaba saxaabi yu benn bu mu doon rek amul benn mbindeef bu ko ñemee woote wala bu ko sañee woote. amul benn mbindeef boo xam ne ñeme nga ne benn saxaabi yu gënuma boo doonee xutbul xaw soog loo mën a doon. kenn amul fitam, kenn ñemewu ko, kenn mësu koo wax itam, ndax dañu ne saxaaba yi mbindeef mënu leen a jot, ndax dañoo jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla woo xam ne keneen jaamu ko woon yàlla, ñu jaamoo ko ci jamono yoo xam ne keneen fekkiwu ko ku dul ñoom, jëf ci it loo xam ne keneen mënu koo jëf seen gannaaw wala la leen jiitu. bu loolu wee itam geneen jaamu gu mu doon ku doomu aadamay jaamu daanaka dañ caa dëkkoon. saxaaba yi bu dee xam-xam rek ñoo ko ëpp ñëpp, ndax mboolem lu ñu bind ci ñoom lañ ko jëlee, mboolem lu ñu bind toxale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy hadis wala muy alquran, ñoom ñoo ko jottali mbindeef yi. ñoom ñoo taxaw di xeex jaay seen deret ak seen lépp ba lislaam taxaw. gannaaw loolu itam bu dee julli rek dañ ko daan fanaan a def, bu dee koor daanaka dañ koo dëkkee woon, dañoo jaayoon seen lépp itam jóge ci dëkk ba nga xam ne ci lañ dëkkoon, wàcc fa seeni ndey, seeni baay, seeni maam, seen alal, seeni tool, seeni soxna, seeni doom, seen lépp ngir ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëm foo xam ne ba amuñu fa dara, xamuñu fa kenn, fekkiwuñu fa lenn lu ñu dencoon mu di xeet woo xam ne xeetu hijra woo xam ne amul keneen ku ko njëkk a def gannaaw ñoom. ñu defe ko it defin wa gën a mat ca defin yi, ànd ak koo xam ne moo gën ci li yàlla bind. bu fekkente ne kon bu ñu seetee ci Jawaahirul Maani si Ahmad Tijaani dafa wax ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot, ndax seenub dox jëm ci yàlla ak doxub keneen ku mu doon mu ngi mel ne ak suñu dox ñun ñi moom xutbul xawsu la boole na ci boppam ak ñëpp, mu ngi mel ne mellantaan wuy dox ak picc mi gën a gaaw ñu tudde ko printemps muy naaw ni mu ko gën a gaaw mu ne noonu la saxaaba yi gën a gaaw. kon bu fekkente ne sëñ Tuubaa moom wax na ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni, maa ngi demee ni ñaari dëkkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu denc ci Madina ci ay tànkam, lay nekk lu yéeme loo xam ne lu original la, mosunoo dégg, mosunoo dox ba dégg wala nuy seet téere ba gis kenn koo xam ne mas nga wax loolu. ñu gis itam mu daal ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana, amul keneen ku ko ñemee wax. ndax bu ñu dee tudd waykat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi dañ leen di teg fële soog a war di wax nag boog ñi gën a dàq way, waaye saxaaba yi ñoom ndax seen maqaama kawe na kawe goo xam ne kenn du leen dendale kenn. doomu aadama ju xam yàlla, ragal yàlla fu ragal yàlla di yem, xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk ko, bëgg ko, xam fa maqaam, xam na mu toll ak na ko suñu borom fonke, ba noppi am sañ-sañu wax ne ci tagg yonent bi féete naa kaw Seydina Kaab ibnu Zuhayr ak Seydina Hassan ibnu Sabit te ñu bokk ci saxaaba yi. bu dem boo ne wane ne mel na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne Aboubacar ak Omar mel nañ ko ci moom ci wet da ko tax di wax, day daal di doon lu yéeme. kon nag nan la mën a doxale moom ba wuuteeg kon doomu aadama yi yëpp yooyu yëpp ñi fi ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp nan la mën a doxale. dafa am loo xam ne néew na mu daje ci doomu aadama, mu di gannaaw ngëm gi, ndax gëm buñ ko dee wax rek moom ñi gëm yàlla ba attana dee fi saasi bari nañu. ñi gëm yàlla ba ñu mbugal leen mbugal yoo xam ne bakkan xaj na ca bari nañu. gis nañ ne Seydina Bilal radiyallahu anhu bi nga xamee ne ñi ngi koy mbugal naan ko udkur muhammadan bi suu'in sallallahu ala sayyidina muhammadin alayhi wa sallam, bi ñu demee ba teg ko loo xam ne ëpp na xolam, ëpp na kàttanu dékkoom, dafa wax lenn ca lañ ko doon sant te teyu ko. biñ ko bàyyee la xam ne
wax na liñ ko doon sant loolee tiital ko ba mu jaaxle ba tiit bi mu dikkee wax ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax nañu loo xam ne waa gaañi teg nañ ma loo xam ne di jéggi na daya ba ma wax loo xam ne waruma ko woon wax bëgguma ko wax alquran wàcc man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi weddiwaat ko delluwaat gannaaw waaye nag waxuñu ki nga xam ne dañ ko fitnaal ba teg ko lu ëpp fitam ba wax loo ko lu mu bëgg la wax te fekk xolam moom mi ngi des ci ngëm gi randuwul lu toll na lii dee ci wey kooku nga xam ne kon mooy Sidina Bilal kooku waxuñ ko waaye ki nga xam ne moo delluwaat gannaaw ci ngëmam googu mooy man sharah bil kufri sadran kooku ñooñu fa alayhim ghadabun minallahi suñu borom merum suñu borom dal na ci seen kaw ba faw nga xam ne kon doomu aadama bi buñ ko tegee loo xam ne ëpp na fitam mu bëgg ñu may ko jàmm tax mu wax ko te ànd ak xelam sax Seydina Bilal daf koo may maanaam sañ-sañ mooy tax na ñu yoonal ne képp koo xam ne ñu ngi lay wax ñu ngi lay weddiloo yàlla ba teg la lu ëpp sa fit ba attanatoo ko nga wax ko ngir mucc li ñu tuddee taqiya la ko ulama yi tuddee taqiyatan taqiya nga def ko te fekk yow sa xol ma nga fa mu nekkoon ci gëm ñu bàyyi la nga dellu fa nga nekkoon dara fekku la ci bi ñu woowee sëriñ si Ndar conseil de sécurité fan yi ñu fa am fañ leen jaarale tax na ñu bari jëfandikoo nañu taqiya boobu sëñ Touba diirub li mu nekk ak ñoom ba li mu tàggoog ñoom mësula jëfandikoo taqiya naa wax lii ndax ñu bàyyi sere aw yoon mayoon na ko waaye moom may teggin gi mu teggeenu ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala wax loo xam ne dana tax ñu wàññi toll ne bënu poussé ci liñ koy teg ngir tàggoog ñoom te yàlla may ko mu dagan mësu koo def te du ko def weesu na foofu Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne sànni nañ ko ci bënn googu ñu taaloon taxan def ci ba nga xam ne lu naaw dox digganteem ak asamaan daanu ci ndax tàngaay wi biñ ko defee ci catapulte bi maanaam mbaq gi ndax kenn ñemewul a jege safara gi pour di ko ci ba max ku ko jegeet lakk dee ñu def ko ci mbaq gi sànni ko bi muy xalaw yi wuti safara wi sidna Jibril dogale ko naan ko ndax ma fay safara wi mu ne ko suñu borom la ko sant wala sa yërmandey bopp mu ne ko sama yërmandey bopp rek mu ne ko baama ak suñu borom mu ne kon ñaan ko mu woyefal su mbugal mu ne ko xam gi mu xam sama mbir doy na duma ko ñaan nga xam ne sidna Ibrahima teggi ne ci kanamu suñu borom ba nga xam ne ak yëg gi muy yëg teewu ko suñu borom ci lu nekk xam gi mu xam ne suñu borom xam ne lii lépp du teggin ci moom dagan na sax mu ne Jibril fayal safara wi wala mu ne suñu borom fayal safara wi waaye loolu lépp réyal na ba ëppal ko boppam ba nga xam ne du ko ŋaang mukk kooku mooy xalilullahi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wiyee moo ci topp kon nga xam ne maqaam moom mooy maqaam mu gën a jege suñu borom tabaraka wa taala gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xam yàlla gëm ko fonk ko mu teew ci sa xol mel na yaa ngi janloog moom ba nga xam ne yaa ngi sàmmonteeg teggin yi nga xam ne boo dëkkoon ci xadara ba faw jege suñu borom jàkkaarloog moom di ko xool ak sa ñaari bët noonu ngay tiite noonu sa xol di nekk nga xam ne dara loo xam ne lii maqam ba ci teggin laaju ko doo ko def mukk ak foo mën a toll lu doyan waar la Sëñ Tuubaa jaar na ci jaar yu demee noonu lu bare waaye ni nga xam ne moom la ñu waxoon Seydina Zakaria bi nga xamee ne ñi ngi ko topp war koo rey muy daw ñu di ko dàq ba mu jub garab Iblis soppi ku jëmm li ko yow daal Zakaria yaa ngi sonal sa bopp yow ngay yonent lépp luy taxaw ci suuf si boo ko digalee mu topp sa ndigal garab gi mun loo ko ne xaral mu xar nga dugg ci rek nga ne ko nel kepp mu kepp waaye ngay daw di sonal sa bopp mu wax nga dëgg de garab gi xaral garab gi ne tàcc mu dugg ci biir bi mu naan garab gi neel kepp Iblis daal di jàpp ci lafu mbubb mi xëcc garab gi ne képp lafu mbubb mi ne laaj ci bitti ñi ko doon topp ak si bëgg ko wees mu ne kaay leen mu ngi ci garab gi gis ngeen lafu mbubb mi ñu daal dem jëli si tàmbalee ca bopp garab ga di ko siyee ba agsi ci bopp bi fu mu bëggee wonk daal di xam ci wax yu ne bu ne ñu far turam ci turu yonent yi ñuy siyee ba xar bopp bi di ko siyee ba xar dënn bi xar xol bi di ko siyee ba mu def ñaari gaal garab bi tëdd bi xaaju garab tëdd fi ànd ak xaaju Zakaria bi xaaju garab tëdd fi ànd ak xaaju Zakaria
nga xam ne gëmug yonent ni ñu koy faral a waxe bu ñu jàppoon jëmmi yonent taal ko ba mu def këriñ nu boxam ko ba mu nooy nu jëri ko bu nu amee basira daanu dégg doom boobu dinaaw naan laa ilaha ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nga xam ne yonent lépp ma xam yàlla mu am nag ci afaatul aalami yooyu ma doon wax ñoo xam ne dañoo toll ci maqaamam yonent ci baatin te kenn yónniwu leen ndax dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu kon lépp lu xaram ci bi yonent xaram na ci ñoom bépp orma bu ñuy sàmmoonteel sàmmoonte nañ doonte nag yonent moom ku dul yonent mënu koo jot mukk waaye nag ci nu boogee tax waaye ci maqaam moom boo seetee alfutuhatul makki Muhyiddin Ibn Arabi fi muy wax maqaamam afraad yi ba ne mi ngi àgg ci maqaamam yonent yi waaye yàlla yónniwu leen dal ne nag waaye nañu teey kuy jàng sama téere bi ba agsi fii na def ndànk waaye buñ ma waxal li ñu waxaloon Abu Hamid Muhammadul Xasaali ndax dañu ne Xasaali yu nee na mën nañoo fàggu ak yonent mën ngaa fàggu ba nekk mu ne xaasha lillaahi Xasaali yi waxul lool de xam naa ne waxul lu dul lii may wax rek la doon wax waaye nag nañu xam ne waxuma ne ak yonent mën nañ ko fàggu waaye nag nit mën na yéeg ci maqaamam ba àgg ci maqaamam yonent ci maqaama ndax maqaamam ak martaba moom mu ngi aj ci tabeek suñu borom gi rek ak coobareem waaye nag jëf yi ci lañ mënu la jot sax saxaaba yi waxumala ak yonent yi ndax yonent yi bu dul woon ak ñoom kenn du jaamu yàlla ci kaw suuf ndax ñoom ñoo xamle yàlla yonent moom bu ñëwee ci àdduna rek du am kiiraay ba ba mu fiy jóge digganteem ak boromam kon maqaama yooyu nga xam ne yu doy waar la xam ne daf cee jaar ay yoon moom si Ahmadu Bamba moo mën a jëfe loo xam ne lii sharia du ko ca jam dara du ko ca jam te dana woyafal yen bi ko yàlla yen waaye soreet yen bi ko yàlla yen mu di ko jéem a wàññi dafay wut lum ci teg ndax bi mu jaayantee ba noppi ak suñu borom daf caa tegaat leneen xam nga gis ngeen jaayante naag kax jaayanteeg maanaam lu toll ci laj fanweer ak ñett yooyu mu jaayante woon ak suñu borom gannaaw bi mu jaayantee li nga xam ne moo koy may martaba xaadimu rasul muy martaba boo xam ne mos ñu dégg ku ko woote xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax ba boo ngeen dees xaside yi di ngeen ci gis wax yu doy waar yoo xam ne doomu aadama dégg ko koo xam ne jullit nga dégg ko ba xam na mu demee lu mun la nekk lay doon ndax xam nga ne ñoom daañu tudd sax balu bàkkaar di wax tudd bàkkaar yi ñu am waaye seen bàkkaar yi mu ngi demee ne rek seen dox gi ñuy yëkkatiku jëm ci yàlla ni muy gaawe fii nga toll woon démb nga xam ne nii nga xamee woon yàlla fii nga ko tegoon tey jii fi nga toll boo seetloo fa nga toll woon démb da ngay rus fa nga tegoon yàlla démb ndax xam nga xam léegi ne loolu jombante naak maqaam suñu borom war ngay warmaal suñu borom ak màggal gi nga koy màggal ak jaamu gi nga koy jaamu te ñeneen ñi ca gannaaw ñi nga xam ne agsi wuñ foofu loolu ñoom defe nañ ne sax kenn mënu caa àgg yow nga weesu ko ba di ko tuub di ko balu ndax ne mas ngaa jaar foofu nga di ko balu noonu mooy seen bàkkaar yi gën a bari ci yu ñuy tuub ci lu mel noonu lay dikkee nga xam ne du tooñ gu ñu tooñ wala dara ndax moom gannaaw dafa ne axfaaliya sirral masun laaw sirral masun ku ko gis mënatoo def lu naqari suñu borom boo ko gisee itam rek ni nu ko wax woon nañ ko defe naa ne ci bërkaati démb fan yi jamono day taxañoo dañu lay taxañal jamono taxañal la béréb lépp a yem lu ñëwagul ak li ñëwoon la ñëwoon ba suñu borom bindagul lépp koy xam moo tax mu ne allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi mu yooyu di ay maqaamay biir waaye shar'iyan buñ ko seetee buñ ko jëlee ci ne doomu aadama rek nu gis jikko yi gën a mat ci jikko yi doomu aadama mu dajale yépp te bu jikko bu ci nekk mu àgg ca fa mu mën a yem nga xam ne dara mënu koo weesu bu dee muñam moom mënee su ko xiyaas ci dara ndax muñ goo xam ne amul fu mu yemee du muñu doomu aadama am seex ci bi muy martial soxna Umm Kalsum mu gaañoo ne ko sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila ala al maqaami sa muñ gi kawe ne muñu doomu aadama yi ba mu yëkkati la ci maqaam ba gën a kawe
noonu ci muñ noonu la amee woon fit bi ko suñu borom joxoon du fitu gaynde du fitu ñey du fitu lenn lay wax ndax nit ku dara tiitalu dara yëngalu la dara tubaab yi ak seen gànnaay yeeg seen pexe yi yépp waxtu woo masaan xam ne bëgg nañ koo jëlee ci béréb jëmee ci béréb wala ñu bëgg koo woo te amul ndigalal suñu borom du leen faale mukk du wëlbati geesu sax jëm si ñoom waxtu woo xam ne mu ngi dox itam ànd ak kilifa yu ci bokk waxtu woo xamee ne waxtu jot na wala suñu borom sant ko lépp du leen tàggu du yëgoog ñoom day daldi ne bërit rek jublu ca loolee muy jublu nga xam ne kon noonu ko sëñ Moussa Ka waxee fitam waa gën a rëy mel ne ab du jàmbaar amul soxla ci capitaine ci réewi soldat xam nga jamono yooyu capitaine tubaab yi dañu daan nekkoon nit ñoo xam ne dañu daan jaarale nit ñi yoon maanaam fudd daal ak jumtuwaayu métital te mu ne fitam waa gën a rëy mel ne ab du jàmbaar amul soxla ci capitaine ci réewi soldat ngor itam ngor ci boppam buñ ko dee seet ni mu ko amee da nga naan daanaka kenn melul noonu ba nga xam ne daanaka seetu ci lori boppam ak dara lépp ndax dafa ne is hiya uxtu diini xaysu fuqidat laa yujadu diina kama anhum sabat nee na almurua mooy mbokkum diine ku ko ñàkk diine ku ko am mën ngaa am diine waaye ku ko ñàkk dootoo amati diine foo xam ne rek fekkuñu ko fi duñ fa fekk diine naka noonu farlu goo xam ne doo sonn mukk doo tay doo bàyyi amul tawat ak wér amul xiif ak ñàkk xiif amul mar ak ñàkk mar amul tàngaay amul sedd amul dara waxtu woo xamee ne jamono indi na li gën a tiis ci jaamu yàlla keroog la gën a sawar moom la sëñ Moussa Ka di wax mësula tawat ba wàññi ak jaamoom lum tawat day gën a yokk ak jaamoom waaye du ko wàññi mukk wala daf koy yokk sax ngir bëgg a sori rek wàññi gi wàññi moom nga xam ne daanaka dara mënu ko koo tax a def ay yoon suñu borom dana ko teg tiis woo xam ne dana fàddu bañ defe ne daf fi jóge am na jamono boo xam ne mag ñi daan nettali xissa bi nga xam ne nee na dafa julli suba ba noppi bi mu wëlbati ko am jaam boo xam ne safara daf ko yey mu waxanteeg suñu borom ngir mu jéggal ko nee na bi nga xamee ne suñu borom xamal na ma ni may jéggal naa ko ba noppi mu ne son borom kat làkku may arab làkku may français wolof njaay la ma wax ne ma sëng kat lëf lay jar fa mbaaw nee na li na ma yoxoos ci sama baaraamu sànq leen tànk bii la ma dugge maanaam tawat mu daanu foofu yëgatul dara bu ko naaj bi jotee rek ñu xëcc ko ba mu ne ci kër gi waaye waxtu woo xam ne waxtu julli jot na mu am afiye duñu xam ndax dafa am afiye am kattanu ngëm gee ko tax a jóg mu jóg xam ngeen ne ku demee noonu waxtu jotee bu fi nekkul it am na lu ko koy wax te dana amit loo xam ne li mën naa am waxtu wi ci boppam sax ñëw xamal ko boppam may ko kàttan mu jóg jàpp julli bu jullee ba noppi dellu ca tawat ja naaj du ko taxarandu dara du ko taxarandu léeg-léeg duñ ko ñemee laal mu nekk fa ba waxtu wa dellu si ca ëllëg sa mu soog a mucc loolu ay yoon la ko dal li ñuy wax li sëñ Moussa Ka di wax naan ka gën a xejjee gën a gis tiisam ya ka jege peey baay gën a gis nattoom ya ka gën a xejji mooy gën a gis tiisam ya ka jege peey ba mooy gën a gis tiisam ya kon nattu yi ak tiis yi suñu borom daf koy sotti waayam di ko gën a jege daf ko koy sotti ndax jullitu kese daañ ko teg musiba ngir nattu am na mbugal am na nattu nag ñetti xeet la mbugal mi moom mooy ki def bàkkaar ñu bëgg ko baal ñu mbugal ko ci àdduna mbugalum àdduna ci jullit moom fii la day dindi bàkkaar bi mu yem fii bu fekkee nag yéefar la moom li ko dal musiba lañ koy tuddee duñ ko tuddee mbugal ndax mbugal foo ko fekk bàkkaar a koy waral te ngir dindi bàkkaar bi moom moo koy tax a jóg ci àdduna bu fekkee nag nattu la moom nattu bi mooy nit ki mu xam ne xel lii ko dal
benn lu mu def la wala suñu borom dafa bëgg a yëkkati maqaamam wala mu bëgg koo baal. nattu bu dalee nit ki itam ñetti maqaamal moo am benn muñ, benn mooy sabru, benn shukru. sabru mooy nga muñ xam ne lii suñu borom la ko teg te am na lu tax mu teg la ko te wóor na leen mu bañoon la koo teg mu teg la ko gën nga muñ ko, kooku mooy muñ. shukur nag mooy nga xam ne suñu borom yëg na la, considéré na la ba di la teg dara lu la tiis, loolu ci boppam neex la ba ngay sant suñu borom. moom mooy maqaamam yonte Yàlla Ayuba, inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaabun shukru bi. ni nga xamee ne nag musiba yi daf daan ak balaa yi benn muy musiba moo xam ne dafa jëm ci jullit bi, mu wax suñu borom ne ko teg ko ci sama kaw ngir yërëm jullit ñi. gannaaw xett li benn jullit rek tuyaaba ju rëy la. léegi nag musiba moo xam ne dafa waroon a dal ci am réew ñu teg la ko yow kenn, dana tiis léeg-léeg ba dootu fi nekk ab diir dellu xamali ko waat jóge fi. loolu nga xam ne yoon yu bari la ko daan dal, am na ci boo xam ne ci ndox la tàmbalee ci la maanaam moom la feeñoo, maanaam jaan loolu ni mu ko xëy woon ci gànnaar ba nga xam ne kenn nelawatul defe ne dana génn àdduna ci diggante boobu. fekk yooyu yëpp jege gi mu jege suñu borom tabaraka wa taala moom la koy tegee tiis yooyu ak métit yooyu ak naqar yooyu. naqaram yi mooy li mu yàkkamti mu ñëw te mu am jamono boo xam ne jamono boobu lay nekk, xam na ne am na jamono, waaye xolam sewq bi muy am maanaam namm gi muy namm loolu ñëw ak nu mu mën a bu doon faat bakkanam sax yoonam ñëwu ci. ndax nee ñu dañ naan la bi nga xamee ne ci gaal gi ni ñu koy waxee bi muy sànni der bi xameetul suuf ak ndox, waxtu wi dong la gis, waxtu wee taxaw ci kanamam. bu doon safara ca la koy sànni, bu dee ndox ca la koy sànni, bu dee suuf ca la koy sànni, bu dee gaynde ci kawam la koy sànni, bu dee jaani ñangoor ci kawam la koy sànni. ndax booba xel mi doomu aadama amee, xam ngeen ne nit njaay sax dana tollu diggante boo xam ne xaal lañ koy tuddee, dootu ànd ak xelam. waxtu wu xel demee yëguk xel dem roo dal di fii nit ki dootu yëg lii xew. masalan ñuy jàng fii wala ñuy wax biri kii ba nit daanu bu fekkee ne jël bi dëgg la mën na dugg ci séebu buy tàkk, mën na dugg ci safara du ko yëg, wala mu naan satala gu bax wala mbëkk kii dara du ko yëg. léegi diggante boobu day toll ci xaal bi nga xam ne ki nga xam ne daf caa àgg ci yàlla nga xam ne loolu du xaal, maanaam maqaama la. xam nga xaal ak maqaama dañoo wute, ndax xaal lu lay dikkal rek la, ay jamono du yàgg te day dañ, te mënuloo koo indil sa bopp, buy demit doo ko dàqal sa bopp. mel na que tey ñu sëriñ bi wala yàlla wala yonent bi ba nga daanu boobu diggante bu gàtt boobu mooy xaal. diggante boobu bu fekkonte ne luñ la ci mën a def doo ko yëg, mooy ñi nga xam ne dañuy toll ci xaal di baxal satal ndox di ko naan, wala ñuy dugg ci safara, wala ñuy yéeg ci njolaxtaral garab jiital seen bopp daanu jóg faxasu dara du leen dal. ñi nga xam ne nag dañoo loolu du xaal ci ñoom, maqaama la nga xam ne dañ faa toll dara du leen lor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne jaam bu ragalul dara suñu borom du xiir dara ci kawam. waxtaane nañ ko ay yoon ci misaal mi moo doon Seydina Abdullah ibn Umar ca gaynde ga ba mu wommatee gaynde ga te ñu naan ko ndax yow da ngay yonent wala loo doon, te mu ne déedéet dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jaam bu ragalul dara lu dul boromam suñu borom du xiir dara ci kawam. kon Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne bu dee dafa sànni der bi, ndax taarix moom li ñuy wax tubaab bi autorité da ngay toxal rek, yow ci sa bopp mënuloo ko vérifier muy lu amoon ba weesu, xëy na mënuloo gis ku ko fekke woon wala ku ko fekke woon ñi ko wax xaw ma bu fekkee ne ci mbindam lañ ko toxale wala ci waxtaanam, ndax daanañ waxtaan ak moom muy nettali yu bari ci li passé yi nga xam ne waru koo bind moom. am ci yoo xam ne tubaab yi ñoo ko ñaanoon nee ñu bu mu ko nettali, bu mu ko waxtaane, nee ñu loolu waxtaane wu ko. waaye yoo ci xam ne yi ñaanuñu ko woon mu waxtaane ko, bu ko ci yàlla xiiree mu gis ñu mu ko war a waxtaane dana ko waxtaane ñoom. lenn ti mu bind ko, bu dee lu mu ci bind wala lu mu waxtaane moom lu wóor a wóor la. kon bu dee sànni der bi am na koo xam ne sax sëtam la daan na ma laaj bis ma laaj waaw ndax naa loolu ñu xam ne sànni woon der gi ci géej gi julli ci ndax am na lu mën a am la de, lu mën a am la am gu ma rek man fekki ma ko, waaye lu mën a am la, lu ko raw sax mën naa am. ndax moom bu ko ci sànni moom waxtu bi jotee day mel ni jëmm taxaw lëm léppam xalaatam ak xelam ak lépp. gis ngeen
am na jamono boo xam ne këram day tàkk ci njaareem kër gi dafay tàmbali lakk fekk waxtu si bis jot mu ne leen julli ji tubaab yi ñoom xam nga tubaab ñoom xamuñu yàlla xamuñu nit yàlla xamuñu dara ñu ne dafa affolé noonu lañ ko bindee waaye xam ne moom bu waxtu jotee amatul dara leneen luy nekk ci xelam lu dul waxtu wi dootul gisati dootul déggati lu dul waxtu wi li nga xam ne moom la suñu borom digle rek moom lay def kon sànni der bi ci ndox mi xelam xamul moom ndox la wala safara la wala suuf la wala lu mu doon daf ci wàcc doon dara ci moom dama yaakaar ne bu fekkee ne am na ay laaj rek ndax toogaay moom mooy xaw a metti ci man tuuti xaw a sonn tuuti waa amee laaj ñu dem ci de introduction rek laa doon def pour ñu mën a mu mën a waxtaan yi waaye li ci des du bari noonu de kii bu toogee tuut ab diir rek xëy bu ma dellu seetee ba kii kon mbooloo mi ku ci am lu muy leerlu ay laaj ak yooyu rek mu ñëw mën na ñëw jot di ko fii ci taabal ji sëriñ bi mu tontu ko waaw wala mu bind ko yónnee itam ñu jàng ko mu mën ko tontu. xam ne dafa gàddaay ngir rawale lislaamam diineem wala mu gàddaay ngir am yitte yu ko dab ay bor wala yeneen yitte yoo xam ne mënu koo ñàkk te mënu koo faj mu seet fa mu defe ne su fa demee mu faj ko mu dem fa am lu ko lislaam yi wala malal ngir mu jëfandikoo ko ngir loola ndax am na gàpp boo xam ne su fa àggee nga xam ne la ko taxoon a jóg saafarawu na la ko taxoon a jóg faju na bu dee rawale diine ma tax fa mu bàyyi ko woon mën na ko faa defewaat la ko fa doon dàq jóge na fa su fekk la ko fa doon mën na faa dellu ndax la mu fa doon ragal nekkatu fa su fekkee ñàkk la woon itam bàyyi na fa loo xam ne nii bu fekkee lu ko doon tiit loolu itam maanaam mel na ne loola saafaraw na ndax loolu de képp koo xam ne toll nga foofa soo wuyee rek nag ci di wut wala ci biir jéem ne da ngay rawal sa diine ndax dana tax la lislaam yoramaloon wala lam la kiiloon ba tey muy wuy wala déet. waaw gàddaay moom dañ ne day wéy ba faw du fi jóg inna alladina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'wahum jahannam la qadarallah doomu aadama bi li ko tax di mën a gàddaay bare na gàddaay ngir am jàmm gàddaay ngir mucc gàddaay ngir rawale sa diine bu ci nekk dana waral gàddaay bi nga xamee ne da ngay gàddaay ngir rawale sa diine moom dafa am moom it ay daraja yoo xam ne ndax mën na toll fii ëllëg mu yokk boo xamee nag dem na ba nga xam ne moom diine ji ngay rawale boo gàddaayu rek mu yàqu moom farata la foofu gàddaay gi farata la ci boppam nga jóge fi dem ci beneen béréb boo xam ne yaakaar nga sa diine mucc fa mën na sori lool mën na bañ a sori mën na jege itam waaye wóolu nga ne fii moom sa diine dana fi muccee gàddaay gaa ngoog léegi liñ la yolamal nga xam ne ndax aji tumuranke nga ndax tumuranke lu ñuy xalam la ci lislaam tumuranke dana tax a wàññi julli tumuranke dana tax nit ki mën a lekk asaka te fa mu dëkk woomal na fa waaye sori na ko kon tumuranke mën na yolamaleti yu bari kon dana soppi atteb aji tumuranke yi lii doon dal ci boppam ba mu tumuranke léegi tumuranke bi tax na ñu teggil ko léegi nag gannaaw loo gis ñaare dafa aju ci jamono dafa amub app xew-xew ba xewoon ba tax mu war la nga génn sam réew gàddaay dañ na moo xam buur bu daan forcer nit ñi ci lu araam wala ñu bàyyi seen diine la woon léegi dee na wala jóge na fa keneen falu na wala muy jafe-jafe ñi àdduna yoo xam ne boo ko deful doo dund mel noonu taxoon la gàddaay léegi mu dañ bu dañee léegi sa woyofal biñ la woyofalaloon
bu fekkee ne dangaa ndax dafa dagan rek nga dellu wala nga toog bu fekkee ne toog gi léegi du wàññi dara ci sa diine te moo la gënal dellu gi du yokk dara ci sa diine te toog gee la gënal foofu moom sañ nga toog bu fekkente ne itam nag am na yolomal yoo xam ne yii moom nga amoon ci tumurank gi te yolomal yooyu loo mun la bàyyi la faaw nga topp yolomal gi boo toogee it da ngay dal di war a dellu kon bu fekkee ne amul benn wàññeent ci dellu gi da ngay dal di dellu moo la war bu fekkee ne yolomal gi ci wetu diine la fekkee ne yolomal gi nag ci sa wetu àddina rek la moom laalul diine fenn ba tey ku ñu tànn loo nga bu la neexee nga dellu bu la neexee nga toog bu fekkee ne nag yooyu ñu la yolamaloon da nga ko mën a bàyyi léegi bàyyi yolamal yi mel ne ku fi dëkk te du la wàññi dara nga am nag yeneen i avantage maanaam yeneen i njëriñ ci toog gi kooku itam bu la neexee nga toog waaye na nga bàyyi xel ci ba nga fay jóge loo fa bàyyi ban situation bu dee sa ndey ak sa baay wala sa njaboot sa ndey ak sa baay li la war ci ñoom du dundal leen rek waaye aar leen ndax tawat am na te bu fekkee ne nit ki tawat na nga nekk fu sori yónnee ko lu mu fajoo des na nag ànd ak moom di ko toppatoo di ko dimbali des na loolu bu fekkee ne it mën nga koo am alhamdulilah mu des njaboot moom yar dafay lu war ci baay ak ndey te lu ñuy layoog doom ji ëllëg la doom ji dana layoog baayam ba mu juddoo bu ko tuddewul tur wu rafet dana ko layoog moom ëllëg bu ko yarul islaam wala ba mu matee dal jàng dalu ko dana ko layoo ëllëg ci yi gën a ki fés ci yi nga xam ne doom ji dana ko layoog baay bu fekkente ne itam nag léegi gàddaay gi la ko war a loon lépp dañ na te yooyu yëpp mën nga koo assurer mën nga fexe ba yar gi mat tax dañu ne waxe rek yaay yar bi njëkk yaaye ko yeyoo moom lañ ko sase ndax bu njëkk ci njëlbeenu lislaam ndey ji gannaaw dañ koo yaroon dana xam nañuy yare yaru jigéen lañ ko yar du mën a yar xale bu góor bi ba mu mag waaye mën na yar xale bu jigéen bi ba mu mag xale bu góor bi it mën na koo yar ba daanaka ba mu àgg si ay juróom-ñetti at ak yooyu ndax am na ci yu bari yoo xam ne moom boo amee xel da nga xam ne baaxul ndax yar du caa génne dóor rek rawatina jamono jii nu toll moom waxtaane xale bi yee ko xamal ko li bon xamal ko ñi ngay àndal lu mu la mën a indil ay garawaali ci àdduna akub yàqu-yàqu bu ñëw ci jikko nga xam ne day lor nit ki ëllëg ndax nit ñi comme ñett lañu ñetti xaaji nit rek am ki nga xam ne ku ko yar ak ku ko yarul la yemale day jub rek mooy yonent yi ak ñu néew a néew ci wàllu yi ñu néew ak ki nga xam ne ku ko yar ak ku ko yarul la yemale du jub mukk wa fi xaqi hada qiila min at-ta'zibi tahzibu zibi li yahtadi mu ngi mel ni rek ku bëgg a fab bukki bëgg koo yar ba mel ne xar kenn mënu koo yar ñetteel bi mooy li gën a bari ci nit ñi bu ñu leen yaree ñu yaru jub texe bu ñu leen sàgganee ñu yàqu dëng lakk dem safara mooy ñi gën a bari ci nit ñi daanaka nit ñi bu ñu doon fukk say bone juróom-ñeent ñëpp moom lañu jamono bi nu toll yàqu-yàqu yi bari lii niru dara te du dara bari li nga xam ne dafay sol mbubbum lu baax tey lu bon mën a yàq nit ki addunaam yàq àllaaxiraam mën ko dugal ci lu bon mu doxe ci ay àndandoo ay fréquentation ay film ay télévision ak ci bari nga xam ne yar di dóor dana yàq sax lu bari léegi waaye da ngay xam yàqu-yàqu jamono fa muy jóge ak yan forme lay jàpp xale yenn yu góor yi danañ yàq nit naan la yow ngaaga nga ak seer nga yow da ngaa ñàkk fayda mag ñi seen temps wéy na doxoon nañu seen temps ba mu pare yàq dugal sa bopp yoo xam ne du xamul wala ñu complexe la nga am complexe dem di tàmm yàqute tàmm ko ngay tàmm yàqute rawatina nag bi nga xamee ne nag dafa am ay boroomi alal di boroomi xam-xam di boroomi autorité yoo xam ne dañoo jóg ngemb ngir yàq gi di yàq gu diis goo xam ne dafay dajale daanaka nga gis ku mu laalul néew bu baax nag day dal di gën a rek doy waar lool
bu boobaa kon yar day nekk devoir bu gën a diis daanaka mooy devoiru nit ki góor gi maanaam waajur wi moo xam góor la wala jigéen bu njëkk Sénégal ba fi mag ñi nekkee nga xam ne lu baax a fi nekkoon xale bi même mbedd mi bu ci dee def lu dul noonu bu séenee mag nëbbu ndax daf koy ragal ndax bu mag mi accès bu ko neexee mu duma ko yar ko ndax booba xale boo gis mag moo gis bàyyi xale bi la bu dee jigéen yaayi xale bi la sooy boo xam ko sooy boo bañ koo xam léegi boo dooree doomu jàmbur ñu porté la plainte ndegam sa doom sax la ñuy wax ne sañuloo ko def nangam sañuloo ko def nangam te daal di doy waar lool ba mu doy waar. bu njëkk xale bi ci kër gi yaayam day yaru baayam yaru magam yaru nga xam ne dañuy créer milieu boo xam ne même buñ la dul yar buñ la dul wax dara sax doo gis lu dul noonu da ngay dal di jub rek ndax jub rek nga gis xamuloo leneen boo fi jógee boo demee ci école bi maître bi dafay yaru xam na mu yare di yare boo doxee ci mbedd mi say moroom yi yaru ngay dajeel ak ay mag yu góor ak yu jigéen te ñëpp ci yar boobu la ñu nekk doo am foofu fële ba def lu dul noonu léegi xale bi day yàqu ci kër gi ndax bu nekkee ci kër gi xatal na baayam ndax baayam day xëy liggéey bu ñëwee di seetaan télévision wala muy déglu rajo bëgg a añ bëgg a julli war a gontaat bu wàccee jaar ci ay soxla kañ lay gis xale bi mën koo yar wala mu di ko mën a wax dara yaay ji day yàkkamti bisu budul jàng ba xale yi bisu jàng ba noppi leen a gis ndax fitnaal nañ ko seen coow seen xuloo xeex nanga mag seen bëgg lu dul am jàmm wala mu jaayi wala mu lu mu wute ci xaalis kon xale bi xam ne kon magam ci milieu boobu la juddoo ci la màgge noonu li muy def lépp dara baaxu ci te moom lay imité bu demee ci mbedd mi fukki xale yu yàqu lay dajeel wala téeméer ñu yóbbaale gën koo yokkati du gis lu dul àdduna boo xam ne ñëpp a yàqu rek bu ko defee yàqu gi du ko yëg moom du ko tekkee ne yàqu la ndax xamul woon lu ñàkk a yàqu bay xam lu yàqu ndax bala ngay xam lu bon da ngay xam lu baax nga gis nag lu bon mu wóor ne lii wuute naag la nga newoon ko gën ngay soo ko xam waaye bu fekkee ne mosuloo gis dara lu ci xam ne dafa jaar yoon lu dul nii nga juddoo fekk àdduna bi milieu bi mel atmosphère bi nii la mel nit ñëpp nii loolu ngay jàpp ne mooy du jub kenn dootu mën a jubbanti kenn dana jafe day doy waar boo jubbantee sa doom ñu naan la ku rey ñàkk indee bee ko suus ñëpp a yem da ngay soral sa bopp rek xale yi moom jamono bi nangam ak nangam ñu daal di gas fossé boo xam ne mooy nekk diggante mag ñi ak xale yi mag ñi ragal xale yi itam xeeb mag ñi di leen daw yàqu-yàqu rek ndax boo seetee ne Sénégal faral naa ko wax ne dañoo xëm te ñoraguñu pays développé yi dañoo ñor ba xëm li ñuy wax le mauvais côté du développement dañ ci àgg moo leen dal lu nag dañoo àggagul ci développé ba noppi gën leen a yàqu wala nu yàqoo ne ñoom mooy ñoragoo xëm loolu lu ko waral yar moom dañ ko tegatul muy lenn bu ñu dee wax sax léegi éducation ñu ngi ko jëmee ci affaire aar ak champ yu kenn xamul daal wala GIE yu dul jeex multiplier adduna bépp ngay seetaan télé bi nga xëyee ba jant so caaxaan yooyu ngay gis caaxaan yooyu di indi xaalis bu bari te nit ñi xooluñu lu dul xaalis fan la nit di jaar foo jaar rek yàqu-yàqu la buñ dee wax mujj jamono axiru zaman mooy lii nu nekk te muy gën a yokk rek ndax doo seen lenn luy ñëw nga ne lee bu accès dana indi changement wala dana jëriñ dara li ngay seen lépp luy gën a yàq rek la mësuloo di duma sa doom ba yoonu kenn nekk ci léegi bu ñu ñemee ba ñu la kat xaleel kenn du ko fitnaal xaleel kenn du ko nii xaleel kenn du ko nii xale bi ñu jox ko numéro police boo ko waxee lu ko naqari mu téléphoné xale bu jigéen bi bu toppee benn waay boo ko waxee dara mu porté plainte ñu ne la bàyyi ko wala mu dem police ñu mayee ko waaw yàqu-yàqu yi duñu jeex bare ba nga xam ne doy na waar jullit ñi nag xëy na lu yàlla dogal dañoo sàggan ndax sàggan gi mooy dañoo waroon di daje di sottante xalaat buñ gisee yàqu-yàqu mag ñi sax ñu mujj ñi sax daawoon nañu wax lu leen naqari daawoon nañ daje man daa gis ndar lu xale xewal wala loo xam ne lii tubaab bee ko bëgg a indi ñu dajaloo ne lii nangam gu fi am waa Guet Ndar dañ ko daan def waa Ndar waa Dakar ñëpp nekk waaye léegi amatul
coow nañ fi affaire film yi waaye dañ ko wax ab diir bàyyi fàtte ko film yu bon yi film yi ñu fi daan génne bu njëkk ñu di ko soow ba sëñ Abdou Aziz si waxoon ci sax yii ñëw léegi ko yées fuuf te kenn ngaangatul kenn waxul dara fa ñu jëm mu gën a bon fépp kon adduna bi moom lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko mujj jamono waxoon na ne yoonu safara day fees dell yoonu àjjana ne wéyën kenn du ca nekk waxoon na ne Masiix Dajjal bu ñëwee day amee àjjanaam ak safaraam ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam yaay dem safara ku ko moy mu dugal la ci safaraam yow yaay dem àjjana ñoo nga ca ku nekk gis na ko mul sikki sàkka bu boobaa kenn duutu yilif kenn mu ngi nii mooy li ñu nekk am kilifa moom xewil nañu ko te xam ngeen ne nit moom bu ñàkkee kilifa rek daanu ci kàmb nit ku ñàkk kilifa ak fu mu mën a àgg bu amul kilifa amul ku muy déglu amul ku muy respecté amul ku koy digal ak di ko tere ci kàmb rek lay daanu ngir ko léegi jullit ñi li doon seen gànnaay dañ ko bàyyi moo doonoon ngëm gu wér lu leen jaaxal ñuy wàcc ay kaamil ci jàkk yi waaye léegi ñoom seen bopp ñi ngi réagir ni tubaab yi réagir boo gisee réew moo xam ne lu bon am na fa wala musiba ñuy manifester yëfi tubaab la wala ñu def ay motion yu kenn xamul yooyu lu muy jëriñ dañ daan dajaloo tuub sàkk sarax di wàcc ay kaamil di ñaan loolu moo doonoon gànnaayu jullit moo ko daan aar moo ko daan fegal lu mu ragal moo ko daan may li mu bëgg bu ñu demee ba gëmatuñu loolu wala bu fekkoon ne sax ba tey ñu ngi koy gëm waaye woyof bopp yóbbu na leen ñuy roy ñoo xam ne bokku na ñoom diine ba ñu melal nu ni ñu mel nga xam ne bu nu fakkataloo nañuy réagir la ñuy réagir boo dara waddee dal ci suñu bopp nañuy réagir la ñuy réagir fu ñu bëgg a jaarale nu fa ndax fàtte nañu suñu bopp ba mel ne yàlla fàtte nañu nasullaha fa ansiyahum anfusahum ndax ñaari manzila rek a am nasullaha fa nasiyahum wala fadkuruni azkurkum di fàttali ko yàlla def ko ci sa bopp yàlla di sa kàttan di sa bët bi ngay xoole di sa nopp yi ngay dégg di sa tànk yi ngay doxe di sa kàttan gi ngay jëfe waxtu woo ko ñaanee mu may la bu la dara jaaxalee nga dellu ci moom bu ko defee da ngay xeeb képp koo xam ne du jullit waaye dem ba naw ñi dul jullit yéem leen def leen seen ñi ñuy topp ñi ñuy roy def leen seen ñuy ay presque ñuy sëriñ si foofu la yàqu-yàqu bi tàmbalee nasullaha fa nasiyahum fàtte nañu yàlla yàlla fàtte leen yàlla du fàtte waaye day jëf leen te yow jëf leen tey ku la fàtte léegi bu fekkente ne ki nga xam ne muhaajir bi mooy ki gàddaay léegi ci adduna bi bari na ndax daanaka adduna bi dafa gëndoo dañuy dem tuuti ci kanam rek ba nga xam ne adduna bépp day mel ne citoyen benn réew la masalan waxuma ci yem ndax yemoo du am mukk benn réew bu ci nekk dafa am ay classe ñi am alal ak ñi amul dara ñi xam dara ak ñi xamul dara waaye yenn réew yi dañuy moom yenn réew yi di leen gën a moom buum gu ñu leen yeewee bu ci gannaaw ëllëg saa ñu dolli ca ñetti buum bu beneen bis ba ca topp ñu dolli fukki buum muy gën a yeewu rek comme ni ñuy def africains yi toujours xam ngeen ne depuis Union soviétique disloqué boobu ba léegi loi yi nekkoon national yëpp international la léegi Amérique la chef d'état yëpp di signé loo xam ne sañ ñu ko bañ loi yi nga xam ne moom la Amérique élaboré adduna bépp ci la ñuy wéy nga xam ne li ñu naan ittasa al xarqu ala ratiqi isdaada taynu ballatan mooy maqaam bi ñu toll noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon daf ci am yoo xam ne nit ñi dañ koy séenoo jëmm juy ñëw fekk na looy tax day agsi te duñ ko dégg daan wax Masiix Dajjaal dañ ko jàpp ne benn waay boo xam ne dafa njool ba bopp bi laal asamaan mu amee benn bët yore àjjanaam yore safaraam jóge sowwu jëm penku naan maay yàlla ànd ak ñaari malaayika bu dee maay yàlla malaayika mii ne ko fen nga mii ne ko unne mii ne wax nga dëgg nga xam ne nit ñi daf leen di jaaxal ñi ànd ak moom wërsëg yi topp mu di leen dundal di leen jox lépp lu ñu aajowoo aar leen ñu am jàmm ñi nga xam ne ànduñoo ak moom mu dugal loon ci safaraam maanaam mu xañ leen wërsëg xañ leen jàmm xañ dindi seen fit du dalati maanaam génne seenu fit ñu jàppe ko ne jëmmale joo xam ne noonu lay doxe wër adduna jëpp pàkki suuf yëpp ba mu des Makka ak Medina ni nga xam ne maanaam xar fii yenn noonu lañ koy waxee fekk na état la rek xaal la noo ngi sori sax mawdu bi maanaam laaj bi moo doonoon muhaajir bi ki gàddaay moom na xam ne suñu borom sas na ko sas yu rëy am na responsabilité yu mag
leer na ne moom li ko taxoon di gàddaay bu dañee moom boppam waaye nag na seet yàqu-yàqu yi ak njëriñ li ak waru gar yi fee ak fii ba xam bu fi nekkee lan moo ci gën ci moom ci diineem ak ci àddunaam bu fekkente ne léegi gàddaay gi la ko taxoon di gàddaay moom dañ na te bu delloo seenu fa leneen beneen lor wala yàqu-yàqu te gisul ne fii moo gën ci diineem bu ko neexee mën na dellu waaye mu xayar la rek dañ ko tànnaloo lu ko ci neex lay tànn fekkente nag xam na ne fii gën ci diineem booba mën na toog waaye nag na bàyyi xel ci ñam fa bàyyi ni ma ko waxee woon rek doom ndey bàyyi ila axiri waaw. xanaa kan nga tontu laaj bi kon waaw ki moom dafay laaj mu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la te dimbali la mu ne dafay laaj ak leeral ci waxi yàlla suñu borom subhanahu ji ma wax naa fasbir kama sabara ulul asmi mu ne ndax tudd ngeen muñuk Ibrahima waaye lu tax yonti yàlla Nuux ñaanaloon aw nitam ak lu tax yonti yàlla Muusa ñaanaloon Firawna. waaw bismillah asalaamaaleykum fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax ko ci alquran ne ko na nga muñ ni juróom ñooñu muñoon ni ñeent ñooñu muñoon ndax moom kenn la ci mu di Ibrahim bi ñu doon waxtaane léegi alayhi salaatu wasalaam Muusa alayhi salaatu wasalaam Isa alayhi salaatu wasalaam Nuux alayhi salaatu wasalaam Ibrahim kon waxtaane nañu muñ gi daanaka muñ gi moom ba mu juddoo ci la tàmbali woon xam ngeen ne mu ngi juddoo woon Iraq baayam di yett ay statue di ko jaay Ibrahima bañu ludul statue ñi di ko jaamu muy xas statue yi di leen wan ne amul njariñ ba gor ya nga xam ne moom la fa nguur ga saxaloon baayam mere ko nguur gi mere ko baayam ndax day tax li muy liggéeyee di ko jaay dootu jar ndax yàlla yi mu yett di ko jaay bu ko Ibrahima dee xas di ko sànni ci cabinet yi wan nit ñi ne leen amul njariñ bu mënoon dara mu du mën a fexe ba kon du fanaan ci cabinet yi nga xam ne kon léegi bàyyam commerce am dana yàqu nguur gi itam noonu nit ñu bari noonu mu jógee dégg nga Iraq dem Palestine Ibrahima muñam dafa bari maanaam buñ ko toppee ba buñ fiy jógee ndax mooy xalilullah Ibrahima gannaaw moom ku ci tegu Muusa alayhi salaatu wasalaam Muusa muñam lu doyoon waar la ndax Muusa mooy ki gën a gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a metti ak Nuux ñoom ñëpp metti dund ndax Muusa du daaneel benn noon lu dul beneen noon bu réy ne moom wala bu gën a taxaw na Muusa ki ñuy wax Iwaj ibnu Anaq ki ñuy wax Firawna ñaari Firawna ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Qaaruna kenn ku ci nekk doy na lakkal ci benn nit kenn ku ci nekk Muusa jànkoonteeg yow diiru jamono ba ñoo ñëpp mu not leen ñu nattoote ko itam saamir yi nattoote ko saamir yi bi ñu jógee ci saamir yi itam banu Israila bi nga xamee ne mi ngi dellu si bëgg a duggaat nga Palestine inna nadxulu abadan ma damu fiha fa zabunta rabbuka fa qatila inna una qa'iduna fii dëkk bi duñ fi dugg mukk ndax ñi fi nekk ay nit ñu soxar lañu ñu bon lañu ñu am kàtt nañu demal àndal ak sa borom ngeen xare ji ngeen xeex noonu duñ dem fii la ñuy toog yu bari Muusa ci kii buñ ko toppi lu bare daf ko dal nga xam ne Muusa gën a mën a muñ am na ci bindkat yi ñuy wax naan Muusa bu dul woon yonente gi Muusa en tant que nit rek ku ragal la ñàkk xam la Muusa fi ëppoon fit ndax ñooñu ragal gi ñu ngi ko jëlee ci ne Muusa bi ko suñu borom ne alqi ma fi yaminika ya Muusa ma tilka bi yaminika ya Muusa qala hiya asaya atawakkau alayha wa usbiha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra qala alqiha Muusa fa alqiha fa idha hiya tas'a qala khudha wala takhaf sunuda sirat awluda kooku dafa alquran dafa gàttal foofu waaye fi muy waxee ci suratul qasas ne falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun wala mudbiran wala mu yu'aqib bi Muusa sànnee yat bi suñu borom ne ko sànni mu sànni ko mu nekk jaan joo xam ne dafa toll ne kenn mënu la ko wax rek lu ñàng gëdd Muusa daw foofu la bëgg a tibbee première manzila bi ne Muusa dafa ragal déedéet Muusa ragalul yonent yi dañuy gis baatin dañoo am basira bu fort dañuy gis ne suñu borom tabaraka wa taala ci manifestation maanaam day feeñoo jëmm ji ci yu bari mu gisee ko nag ne suñu borom ci boppam moo koy feeñu di ko menacé mu wanee suñu borom ne du ma wan suñu borom ak ñeme dama koy wan ak ñàkk fit ak doye di ngir mu yërëm ma loolu moo tax mu daw
ndax suñu borom dafa bari manifestation maanaam feeñu yu muy feeñoo aarifoona billahi yi Muusa ñaareel bi ko suñu borom ne yónni ci Firawna mu ne sama lamiñ dafa taq mënuma wax bu baax boole maag Aaroona ndax ñu mën a xam lu ñuy wax ak naan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ak yu bari yooyu yëpp ni ma firee bi rek la maanaam xam gi mu xam suñu borom ndax suñu borom day fekk waaye yàlla mu feeñoo ko leneen jeneen jëm mu fekk moom la bu fekk aarif bi nag day ragal du ko wóor waaye day ragal ne looloo am te kon bu fa wonee lenn suñu borom nattu ko ca loolu bu fa wonee ak njàmbaar wala mu wone fa aw fit suñu borom nag nattu ko ci leneen loo xam ne fitam woowu dana dem ba xam ne fit wi amul fit yàlla rek moom mooy dara kenn ñi baru ko ñeme ci genn wet loolu nag la ñu xam di ko ragal di tiit moo tax ñu naan aarif jaan dana ko matt du ko faale bu demee ba àgg ci yàlla melantaan dana ko matt mu di ko jooy loolu mooy wan suñu borom doyee di gi mu doyee di nangoo kii du jànkonteeg suñu borom jaamaar la moom di ko wanu ñemeeg yooyu loolu la bu ñu ñëwee jógee ci Muusa Isa moo ci topp Isa moom fanweeri at ak ñett la dund ci adduna bi ñetti at ñi la moom la woote Isa ci àll bi rek la dëkkoon mësula moom dara moomul woon ci adduna lu dul xeer wi nga xam ne bu tuddee teg ci boppam peñ bi muy peñee boppam mbattu si muy tànq ci ndox yi ci àll bi yi taa naan mu dox benn bis ba gis koo xam ne kii day ase loxoom di naan mu sànni mbattu ma dem ba gis ku mu jeganaayoo loxoom mu sànni xeer wa dem ba gis kuy delloo karaawam loxoom ay baaraam di ko peñee mu sànni peñ ba moomatul ci àdduna dara Muusa yahud yi fitnaal ko di ko nappatu fu mu toll Muusa amul dara amul mbokk Isa amul dara ni mu daan yàlla képp kaw def yi mu ko joxoon yëpp li ci gën a yéeme mooy mën a wax nekk nit ku éloquent ku am balaaxa ni mu daan waxe nag woyof adduna ak ñu ñàkk ñi mu leen dikk ajana ak nen balaa kenn dugg ci malakutu samawaat yi faw mu judduwaat faw mu ko xani yu moom ku woomal moom doo dugg mukk ci malakoot ba mam ko defee ñi nga xam ne dañoo ñàkk dal di am lu leen defal ci moom loolu neex leen ñu topp ko am yaakaar muy dëkk ci àll bi lépp mu di ko muñ yi ñu ko daan teg di ko nappatu du fu mu toll du gis lu dul ñu ñàkk ñi yi saa du gis kenn di taxawaalu ci àll bi yépp mu muñ ko noox moom daanaka soxla wala wax fala bis fi mu alfi sanat illa 50 aman juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk nga di ko woote léeg-léeg mu wax toog fii alayhi salaatu wasalaam di waare ñu yebal benn waay mu fab doju mag yéeg ci kaw terrasse bi di ko puus ndànk ba visé bopp bi rek ba mu tolloog bopp bi rek dal di ba ma xer mu ne teng ci boppam mu xam ñu daal di defe ne dee ñu wat ba sànni fële sànge ko mbubbam bu fajaree ba sedd bi jàpp ko mu jógaat yow dëkk ci loolu juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom-ñeent kooku ku ko dàq muñ ci àdduna li mu daj lépp mënuñu ko fee misaal liñ ko wan ba bi ko suñu borom joxee bant bi nga xam ne mooy war a doon gaal gi ne ko na nga ko samp di ko suuxat noox samp na ko di ko suuxat ñeent fukki at mu soog a nekk garabu sage googu nga xam ne moom la yett muy gaal bi muy yett gaal gi buñ ko rombee naan ko léegi génn nga ci yonente gi léegi law be nga da ngay yett mu leen waaw in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun yéen a ngi may ree maa ngi leen di ree ñu di ko saaga lu nekk ñu wax mu yett gaal gi ba gaal gi so pare mu teg ko foofu ci booru géej gi di nekk ndigalal suñu borom nit ñi ku saf ka bi ne rek ca gaalu noox ga di ko def ba nga xam ne gaal gi ngi ñuul ko bon suñu borom dal di wàcce ràmm boo xam ne ñëpp ràmm benn waay dem xëy di sangu ci fajar gi ci géej gi yéeg naka muy yéeg ci gaal gi rek barastiku daanu ci gaal gi naka dem cabinet yi rek laal ko fu mu laal rek mu wér mu daal dem ñi yéen gaalu noo ngi yu bon yooyu ci nekk daal ku mu laal seel rek nga wér nit ñi xëccoo gaal gi raxas ko ba mu weex tall ba suñu borom sunan yam bi kon taarikata jëleen bi jëf waaw kon asalaamaaleykum mbooloo mi sëñ bi moom de daa ne daa xaw a sonn xam naa kon kon ci kanam dana ñëw waaw bu fi jaaraatee rek incha allah jërëjëf yàlla na la fi yàlla yàggal guddal saw fan jërëjëf sant nañ bu baax a baax dolli nga ñu bu baax a baax fa tabaarakallaahu kon nga ñaanal ñu
sallallahu taala ala sayyidina Muhammad الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي لمن امن بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تعصنا يوم القيامه انك لا تخزنا على ربك اسرافنا في امنا وثبت اقدامنا وارسلنا على قومك ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم يا من الناس بعيد فنناديه ولا بالناس فنذكر ولا بنا من فنقضي اللهم لا تدخل لنا في مقامنا هذا ذنبا الى خبرت ولا مرضا الى شفيت ولا حاجه من حوائج الدنيا ولا خير الى قضيتها ولا جهل الى سلط ولا شقاء الى محوتها اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا فانك تقضي ولا يقضى عليك إنا فتحنا لك فتح من لك لا ما تقدم لنا ما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما كما رسول الله في الطريق لك ولما توجهت تلقاء مدينة قال سيرك بمدينة سواء السجود إن الذي فرض عليك القرآن لا يعدك إلى ما عاد إلا مفاتر اسمع إلى عالم الغيب والشهادة ولا تحكم بين البر في مقام تختلف وافتح لنا كل باب كنت فات مسلم طويل لنا عمرنا سهل لنا يا الله ودمر كل أعداء تدل بنا قبل مسلمنا إلى من على كل شيء قادر على صراط المستقيم خيالا إني صادق قلبا خاشعا متواضع بعلم كثير فيها وتمت مقبل مدينة كفاية كاملا كل ما نهو نغفر الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج ويسر كل ذي تقدم واسلك بنا نهج رشد تكفنا ذل وتقنا الجنة والشيطان كاملا كل ما نهو نغفر ورد لنا كل ذي واسلك بنا نهج رشد وكلنا عاصم من كل مهلكة ورجلا من اللهم صل على سيدنا وصلاة تنجينا بها من جميع الأهوال ولا فتح تقبل لنا بها الحاجات وتزهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أحسن الخيرات من جميع الخيرات اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرقائب وصل الخواتم ويسقى القمام بوجه الكريم وعلى لسان كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك اللهم فرج قلوب مولانا اللهم صل على مفرج قلوب مولانا اللهم صل على مفرج قلوب مولانا هكذا Baay Saam dem nga waaye doo fi jóge ba mukk say kàddu lañuy wettalikoo sam njàngale lañuy gindikoo donte tàggoo nga kenn mësula xalaat ni Baay Saam dina dem bàyyuñu dundal dund gu teey ca barsàq jannatu firdawsi yàlla na nga fa sax